Ndela. Ça va? Nangeen def? Ngay fi? Yéne ngi ci jamm. Yow dara wontewuñu lu bari. Gis nga de yaguma sax kër ga nak. Assalamu alaykum wa Sénégal. Assalamu alaykum monde entier. Ma ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax baax. Ma ngi tuddu Lakhat Ndiaye. May interprété personnage Tonto Badou ci série Wuju Pétiorgo. En même temps ma bok ci équipe technique bi nek ki nga xamanteni moy chargé de production ba paré nek metteur en scène. Tonto Badou, deug la amna lu mu metti waye du Amadou mom ko tek. Ah bon? C'est qui personnage Tonto Badou bi mang koy sentir bu baakha baakha bax ci bir série bi. Pourquoi mani mang koy sentir? Parce que dañu gis benen personnage ci man ci li nga xamanteni moy série Wuju Pétiorgo. Benen bi aussi man nek ci Nidiayou Amadou ak Ibou, nek ci Goro Dior ak Ndela, nek ci Sœuru Kumba ak Awa. Wax deug fa yalla mu nek personnage bo xamanteni bu ma rafetlu la, bu ma neex la, ndax lima ci nek di modéré di régler kër gi. Han, ndax kër kat bu jaxaso fogg na ni ñan ñoo wara taxaw moy Nidiaye wala papa wala yaay. Han, ñom seen papa neeku fi, seen yaay neeku fi, man ma fi nek. Kon kër gi bu jaxaso man ma wara ñew lijeenti kër gi. Mais nak len rek moma ci jaaxal moy Dior. Dior moy ki nga xamni peut-être mënuluma ko dara. Je ne suis pas ton négal. Boy wax ak man interdit na la nga waxé ni. Dé nga bax li ma la wax. Da nga amul lo may interdit Nidiaye Badou. So bëggé dégg dëgg amo lo may téré. Wa mais qu'est-ce que c'est que ça? Mais qu'est-ce qui se passe? Lan mo xew fi? Voilà, tombe juste. Ce qui se passe, c'est Dior sa jaban. Mom sax mom daf ma nap. Waaw té wax dëgg fa yalla xeyna rôle bi ak personnage bi tamit loolu la laaj. Mu nek lo xamanteni luma neex la té yaakar na ni aussi nit ñi neex na len parce que amna ci ay appréciation yu bari ño xamanteni dañ may apprécier ci rôle bi ma incarné ci Wuju Pétiorgo. Kérok ñew na fi di wax ak mom muy tuddu sama sey. Waye nak tay ji lay deg na ndayam doon sey. Mayma touti ma ñew, mayma. Li ngay manigancé ak li ngay def la bëgg nga bayiko. Ciow dal bëggatuma ko digg ci kër gi ndax musu fi am. War na la ngay melni sawuñe buñu refulé. Xam nga lan la man dooma waar Ndela du neena day jaay wuyu dina xamné wuyu bandé bayam te bandi baangi ni tok. Gis nga lu fi non dak ben dina dak lu ko raw téméré yoon ki mo nana nga ba ay dalam daw di génn te kenn du ko wax. Bu lay bo nak sa gi nga teyol ko sa bop ndax man soxlawmako limay def ak luma dul def ci kër gi du yow yama koy wax. Dior li moy sa tonto ak man so gene tegam sama bunt. Thank you. Série bi mu nek histoire vraie, histoire bo xamanteni dang koy dund ci fi ci rew mi. Li tax série bi am impact parce que Sénégal dañu manké won li nga xamanteni moy genre histoire yu melni yi nga xamni mom la nit ñi di dund ci kër yi ñu lokatiko génné ko wané ko tay lu fi manké won la muy mbirum Wuju Pétiorgo. Wuju Pétiorgo yag na nak ci aduna ndax suñuy mamati mam sax dañ daan dund lu melni di Wuju Pétiorgo ba taxna tay xalé yi tamit ñoo diko dund ci benen façon muy façon bi nga xamni mom lañ ko bind scénario bi ki nga xamanteni moy Modou Khar bind scénario bu melni nga xamanteni tay dafa mengok jamono te amna ay leral ak yenn sensibilisation yu ci am yo xamanteni da fay tax nit ñi xam nan la ay Wuju Pétiorgo wara dundé ci bir kër te wax deug fa yalla loolu lañ ci djublu won. Ah, série bi tamit man ma gis ci lo xamanteni lu doy war la parce que série yi doon daw ci Ramadan koor gi bari na.
mais bo jëlé 100% sénégalais yi 90% yépp bo série bi lañ doon waxtané mom lañ doon ciow bo démé ci marché yi mom lañuy waxtané bo démé ci grand place yi mom lañuy waxtané quoi qu'on puisse dire dal série bi nek na série bo xamanteni bok na ci série yi gëna cartonné ci koor gi dëgg la nak dara du complet hein te liñ niñ koy waxé rek moy amul dara lo xamanteni tay nit du ci gis ay erreur mënul ñak mais na nek erreur yu positif té wax deug fa yalla gis non tous les commentaires ñuy remercier téléspectateurs yi nga xamné ñoko doon suivre ci télévision bi ak YouTube bi hein ñu ak niñ ko adopté série bi carrément ba nga xamanteni amna ci ño xamanteni sax dañ may wo nan ma li dama koy dundu sama kër ba ci ma am mbokk yo xamanteni sax dañ nan ma li da melni suñu histoire sama histoire ngeen jouer ndaysan fa bu jigen bu baax nga non hein Ibrahima mën nga tan nak Ibrahima tan nga dé kër bi na duggu hein né non la nit bala nga koy tak da ngay nob yaaja ba nob bo nobé yaaja boko takké résultat ndax jikko nday yalla yo lol la olof wax yo la ngeen fi heure bi amadou mënuguma dem tak gato waxtanaguma ndéla sama ngor ci bopam momako may premier jour bima Mourou Khar Gueye expliquer scénario bi dama ne ko li sénégalais dinañ ko accueillir dafa mel dama ko gissone parce que li tax ma wax lolou moy bima expliquer scénario bi ma giss li nga xamanteni fofu la mbir mi dem maniko wax deug fa yalla li dañ koy dund ci kër yi te li ñuy dund ci kër yi mom la nit ñi soxla pour sétane ko ndax jigani wuñ dem def leneen lo xamanteni ay yenen dekk ñokoy dund mais li nga xamanteni mom la wuju pétior go indi lo xamanteni mom la sénégalais di dund la kon succès bi xeyna peut-être bet nañu parce que tamit nit buy def day def rek mais après nak do xam li ci top mais di nga am ndiaw ndort wala di nga am yaqeen gu tolni hein li ci xam di nga ko wax ba taxna man mom dama ko télon wax ne ko wax deug fa yalla histoire la bo xamanteni machallah buñ ko defé sénégalais yi dinañ ko accueillir té wax deug fa yalla suñu wax wala suñu xalaat bettuñ parce que sénégalais yi aussi ñun ñëpp kenn ku ci nekk muy technicien yi muy acteur yi muy ñëpp kenn ku ci nekk rek jot nga ay appel fu nekk jot nga ay message fu nekk ci ay appréciation vraiment Amadou yonenti bi dañ ko tuddé les Ibu, Ibrahima Khalilullah xarit yalla yalla lool nak wax deug yalla ni rek ngeen mëna mel dama happy dess ali nak tay lo rewé tay crédité dama lay wax après nañu xaar ak doolé nañu xaar bu baaxa baaxa baax parce que tabaski bi mom dina len indil hein benen mbir mo xamanteni ci wuju pétiorgo fokk na ni dina len neex té dinañ gis benen dior gis benen ndéla benen amadou benen tonto badou personnage dinañ ci gis lenen ak lenen histoire bi dinañ ci gis lenen ak lenen ma ngi len di jox dig dajé ci tabaski bi hein muy deuxième saison wuju pétiorgo inshallah rabbi hein di ngeen bekk di ngeen contane hein parce que wax deug fa yalla xalé yi dañu gëna rakaju man ndel ak dior wax deug fa yalla man dañ ma jaaxal parce que dañu gëna rakaju machallah waaw té lolu aduna bëpp sétan xam nañ ko xam nañ ni ay acteur lañ ak ay actrice yo xamanteni machallah waaw wax deug fa yalla waaw lolu mom xam na ni nan xaar ba baaw ba man dal limay wax moy bu bande annonce bi jallé kenn ku ci nek heure biñ la jox bobu nga gawa daw tok sa télévision wala nga xaar ko ci YouTube bi xaar média nga gis lu doy war machallah wax deug fa yalla defaru amul bert nga ma ba ci kanamu yalla lan motax ngay mbej ndela affaire ñak fayda yi kagn la la dal du sa cieur amul negu sey du ni da nga wara nek responsable fayon nar bi khoramam de amadou waaw sama mot de la fin nak ma ngi remercier ñep surtout les téléspectateurs yi nga xamanteni wax deug fa yalla dañuy xaar production xaar media
ñoo xamanteni wax deug fa yalla wuju pétior go sen xol lañ ko def machallah na ma len di remercier bu baakha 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 baakh parce que kuy def kuko sétan la bëgg kon ñu ngi len di remercier bu baakh di remercier aussi suñu mbokk yek suñu xarit yi wa Sénégal ñëpp ku lim da ngay jum di remercier aussi acteurs yi surtout lolu mom dama ci préciser bu baakh parce que ñu baax lañ ñu yaru lañ te ñu bëgg liggéey lañ wax deug fa yalla tayit li ñuy wone da ngay xamni ñi ay professionnels la wax deug fa yalla parce que acteur du jouer rek motax ñu nane acteur mais ci personnalité ci nangou bi ngay nangou ci engagement bi ngay am ci conviction bi machallah wax deug fa yalla xamna ni acteur yi mom dama len di remercier bu baakha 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 baakh parce que lepp lo len jox ben dañ lay indil fuk té lolu lañuy soxla ci acteur bi machallah di remercier aussi équipe technique bi le réalisateur Diata ma ngui remercier bu baakha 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 baakh parce que tamit mom day da ngay sawar liguey ak mom parce que il est dynamique waaw machallah wax deug fa yalla di remercier équipe technique bi yépp ak le directeur de Khar Media momit ñu ngui remercier ci confiance bi mu am ci ñun Mod Ndiaye son bi ñu ngui remercier bu baakha baax Braya mom mu gérer électro nga gis waaw image bu yanjé lumière bi ci la bok ñi remercier régie aussi Cheikh Tidiane machallah waaw momit muy def liguey bu am solo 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 ci Khar Media kon ñu ngi remercier ñep di ziar ñep di gërëm ñep di len wax ni tabaski bi leneen lañuy wax.